benn yoon mës nañ tukki ci biir Mauritanie xam nga état moom état la bi ñuy jógee bi ñu traversé Sénégal dugg Mauritanie xam nga état moom dañuy def renseignement ndeke am na policier yu ànd ak ñun mais dafa. léegi nag ki nga xam ne mooy Sidi Ahmed Tidiane Ba nit ñi sopp nañu ko Sénégal ndax jikkoom ku ko sopp rek boo waxee danaan la jikko góor gi neex na ma ndax waxam bariwul te du wax lu dul farata te tooginam ci jotaay day jàngale yàlla day jàngale yar day jàngale sopp nitu yàlla damay wax ni liñ ma jàngal ci sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ne bu toogaan ci jotaay daawul gestu daawul wokku man dama ko gis Sidi Ahmed Tidiane Ba waaw kon nag bëgg nañ góor gu tedd googu yow mi taxoog moom yaa koy gën a xam ñëpp nga wan ñi yan jikko moo la gën a marqué ci moom jikko yoo xam ne nit ñi dinañ ci mun a roy xëy na sax moom toll na foo xam ne xuus ci moom sax wóorul waaye rek lan lañ mun a xam ci moom loo xam ne nit ñi dinañ mun a xam dëgg ki nu amal affaire kan la. sant yàlla bu baax a baax xam nga Abdul Wahid ibnu Achir dafa wax ci biir téeram ba yow nit koo xam ne da ngay sàkku yàlla nit kiy sàkku yàlla yasxabu cheykhan aarif almasalik yaqiihi fi tariqihi almahalik yudkiruhu llaha ida ra'aahu wa yusilu alabda ila mawlaahu yow nit ki da nga war a ànd ak sëriñ boo xam ne ku xam dugguwaay yi la dugguwaay yi nit ki di dugg pour yegg ci yàlla sëriñ boo xam ne dafay sàmm taalube bi di ko aar ci yoonam lépp loo xam ne da koy alak sëriñ boo xam ne yudkiruhu llaha ida ra'aahu sëriñ bi nga xam ne su ko taalube bi gisee rek sëriñ bi da koy fàttali yàlla wa yusilu al abda ila mawlaahu sëriñ bi nga xam ne dafay jottali jaam bi dem ci kilifaam melo yooyu nag moom Cerno yàlla da ko def ci moom képp koo xam ne am nga imaanu billahi soo ko gisee rek sa xel dafay dellu ci yàlla waxam daf lay yóbbu ci yàlla xaalam daf lay yóbbu ci yàlla jëfam tam daf lay yóbbu ci yàlla moom dafa jeex ci yàlla ba jeex takk yàlla baaxe ko tam lépp loo xam ne moo di jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy melool ci moom yàlla def ko may ko ci boroom hamziye bi mi ngi naan rahmatun kulluhu wa azmun wa waqaarun wa ismatun wa xayaau loolu yépp da nga koy gis ci moom yépp yërmande la moom yépp dogu la te it laa taxullul ba'saau wa sabri minhu wala tastaxifuhu sarraau jafe-jafe lu mu am du fecc dara muñ gi nekk ci moom xéewal yi lu mu bari du ko naagul du ko te it karumat nafsuhu fa maa yaxturu suu ala qalbihi wala alfaxshaa kooku Ceerno yi jikko yépp ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga koy gis ci moom moo tax benn góor Ceerno Ahmed Tidiane Faas mu ne moom melo wi ñu naan xilmu li wolof naan ku lewet xam nga as-saabir mooy ku muñ waaye xalim mooy ku lewet nee na moom xilmu la muy firi ci arab nee na melo woowu moom ci Ceerno la ko gis xam nga xilmu moo gën a kawe sabru xilmu moo gën a kawe sabru moo tax moom ànd ak moom sax yombul da ko fekkoon ne nit koo xam ne doo xam lu ko metti doo xam lu ko neex xam nga kooku soo nekk ak moom di sàkku yàlla rek moo lay musal dimbali la ak yërmandeem waaye yombul yàlla tam dimbali na ko moom yàlla dafa dogal moom Cheikh Alhaaj Mohammad Saïd radiallahu taala anhu nga xam ne mooy papaam mooy sëriñam mooy référence am mooy léppam moom Ceerno rek mooy léppam moo tax lépp loo xam ne fi Ceerno tegoon tànkam ak la Ceerno nekkoon moom ci loolu rek la nekk
te mu ñor ko nag lool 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 du ci tegg tànkam te tam yàlla defal ko loo xam ne ni mu mel ci biir noonu la mel ci biti seexoon fu daa waxta daa bi di suma ni mu mel ak taalibe yi noonu la mel ak njaboot gi noonu la mel ak biir kër gi moo tax moom ku nekk rek na góorgóorlu sàkku ci moom yàlla yàlla bi ngay sàkku ci moom boobu ngay am ci moom moom xamul leneen lu dul yàlla ci biir yàlla la ko xamee moo tax ku ñuy sante yàlla la bu baax a baax a baax di ñaan yàlla na yàlla may jullit yi ak tijaan yi yàlla may leen ñi jëriñoo ko fekkoon ne njëriñ la ngir àdduna bi yépp njëriñ la ngir jullit yi yépp njëriñ la tam ngir taalibe tijaan yépp bi sifatin xassa te yàlla may ko nag loo xam ne tawaadu wàcc mu am ci melo woo xam ne wu jéggi dayoo la melo woo xam ne wu jéggi dayoo la ku nekk daf lay jox sa cër ba mu mat sëkk même luy cëram sax mu jox la ko lépp lu ñu naan rëy doo ko fekk ci moom te képp koo xam ne suivre nga ko message am depuis fukki at wala ñaar fukki at ba bés ndiki tey message bi benn la yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu jokk mbokk ak liggéey loolu rek mooy message am ci lii rek lay dox déedéet moo tax benn yoon mës nañ tukki ci biir Mauritanie xam nga état moom état la bi ñuy jógee bi ñu traversé Sénégal dugg Mauritanie xam nga état moom dañuy def renseignement ndeke am na policiers yu ànd ak ñun mais dafa am ñoo xam ne ay renseignements généraux nañ pour xam exactement waaye bi ñu nekk ak ñun ba yàlla dogal tournée bi jeex Thierno di traversé kenn ci ñoom di wax ak kenn ci ñi nekkoon mu ne ko Thierno mon o koy gonga uwani mu wone seen sëriñ bi ci dëgg la nekk jàpp leen ci moom mooy leen ci moom parce que ñun ay renseignements généraux nañ depuis mu dugg ci dëkk bi ñu ngi déglu la muy wax waaye message am benn la yàlla yonent bi Cheikh Tidiane ak jokk mbokk ak liggéey lii rek la ñuy dégg muy wax kii nitu yàlla la jàpp leen ci moom ok moo tax loolu yombul lu ko yàlla baaxee la ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. jërëjëf Seyda Anne ñu ngi bëgg lii doy na sëkk ci émission muy jaar bi nga jaar ci jikkoy góor gi lii rek doy na émission man nag yàlla daf ma ko soppaloo te dafa am bés ma tëdd ba guddi rek men dañ ma ilham ma jóg di ko wëy wolofal wëy ci baayam dem naa sax yow dugal naa la ci biir wolofal boobu noonu mais da ngay xool jikkoom ak comportement am rek boo ci wëyee rek yàlla dimbali defal la tawfeex waaw li waajuram bàyyi woon yokku ci wàññiwu ci soppiwu ci na ko waajuram joxe noonu la ko dee fexe nag ba mu yokku nag waaye soppiwu ko waaw kon nag loolu bëgg nañ ñëw ci Médina Gounass ci boppam xëy na temps bi du ko maye ndax ñi ngi lay soxla ci yu bare bare waaye Médina Gounass ci boppam gis nañ ne góor gi ko sanc mën nañu wax ne dans les 1900 la gane àdduna waaw ci yàggul waaye day gis nañ ni bu ñuy lim këru diine yi ci Sénégal da nga tudd Médina Gounass te mbooloo may na leen ko xam-xam may na leen ko taxawaay may na leen ko lan moo waral góor gu tedd googu noonu am loolu ak fan la jaar moom ci wàllu ijaasa ci tarixa bi ak ci wàllu tarbiya ba am lu tedd loolu mu am nga xam ne bu ñuy lim mag ñi boole ko ci te pourtant ñañ koy boole lépp mat nañ ko waajur